asalaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen naan dal leen ak jàmm ci seen préféré Laye-Roby l'international te nag dañ leen di indi ay xibaar jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko. ni ko jàppee samedi si guddi ba dimanche dafa am ay militants yu bëree bëre yu nga xamante ne bàyyi nañu seen kër yi bàyyi seen lal yi dem dajaloo fi nga xamante ne moom moo di buntu kër Ousmane Sonko di fay amal li nga xamante ne moom moo di veillée nocturne maanaam toogu guddi gi yëpp di ñaan pour ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko mu daal di jógee fi nga xamante ne foofu la ñu ko téye mooy kaso bi mu doon nag benn ndaje bu nga xamante ne dajale na ay mbooloo bu takku takku foofu noonu ci buntu kër Ousmane Sonko ñu doon ñaan pour ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko mu daal di am jàmm waaye tam mu jógee fi nga xamante ne foofu la nag ci biir kaso bi. bu weesoo li nga xamante ne moom moo amoon na foofu ci buntu kër Ousmane Sonko te mu ñeel li nga xamante ne moom moo di veillée nocturne mën nañ tamit delloo si ci li nga xamante ne moom moo di mbirum coalition Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi président de la République Macky Sall bi nga xamante ne coalition Benno Bokk Yaakaar joxoon nañ ko sañ-sañ ngir mu tab candidat bu nga xamante ne moom la ñu fas yéene jiital ci li nga xamante ne moo di jongante élection présidentielle février 2024 te mu tànn si ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ginnaaw tànneef ba nga xamante ne président de la République def na ko li ñu mel jur na coow bu bëri bi nga xamante ne foofu noonu ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ump leen nekk nga xamante ne moom moo di Aliou Ngouille Ndiaye moom daal xaarul sax daanaka bi ñu fësal li nga xamante ne moom moo di tuuru Amadou Ba ci la génn maanaam ci la démissionné ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar démissionné itam ci li nga xamante ne moom moo di parti APR waaye li gën a yem ci mbir mi mooy jot nañu sànq léegi ne tey sus ba ak xibaar yu fësal ne ki nga xamante ne moom moo di Aliou Ngouille Ndiaye fi mu fekk baax li gën a yéeme ci génn bi nga xamante ne Aliou Ngouille Ndiaye génn na ko ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar waaye itam li nga xamante ne moom moo di parti APR ginnaaw bi Macky Sall tànnee ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba pour jiite li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar mooy Linguère fi nga xamante ne foofu la ñuy jàpp ne loolu mooy di base politique nga xamante ne moom moo di Aliou Ngouille Ndiaye 17 ci 19 maires yu nga xamante ne ñoom ñoo faree ci département boobu ñoom daal rafet nañu li nga xamante ne moom moo di tànneef bi nga xamante ne président de la République def na ko ci ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba mu mel ni nag bu fekkee ne Aliou Ngouille Ndiaye mënoon na xaar li nga xamante ne moom moo di population Linguère wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité politique yu fare ci Linguère ñu jàppale ko ci génn bu nga xamante ne moom la génnee ci coalition Benno Bokk Yaakaar pour mun a dem taataan baatu askan wi mu mel ni li ñu mel dina doon lu jafe ci moom ki nga xamante ne moom moo di Aliou Ngouille Ndiaye ginnaaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di maire yi fare foofu ci Linguère joxe wala ginnaaw bu ñu nangoo tànneef bi nga xamante ne président de la République Macky Sall def na ko ci ki nga xamante ne moo di Amadou Ba mu doon nag benn affaire bi nga xamante ne dinañ ko topp bu mun a xam fan la Aliou Ngouille Ndiaye nar a mujjee ak li nga xamante ne moom moo di base politique am bi nga xamante ne moom moo nekkee fële ci Linguère waaye itam ñu mun a nangul ne bu fekkee ne ñi nga xamante ne moom ñoom ñooy maire yi ñoom nangu nañu li nga xamante ne président de la République tànn na ko ci Amadou Ba population Linguère nag ñoom ñoo ci des ba xam ndax population Linguère nañ dem ànd ak nga xamante ne moom mooy Aliou Ngouille Ndiaye wala ñoom itam nañ topp maire yi nga xamante ne ñoom rafetlu nañ la nga xamante ne tànneef bi nga xamante ne président de la République Macky Sall def na ko ci ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba. beneen mbir bi nga xamante ne soxal na li nga xamante ne moom moo di parti Pastef maanaam parti bi nga xamante ne moom moo di parti Ousmane Sonko mais benn poste bi nga xamante ne ki nga xamante ne moom moo di Lansana Gagny Sakho bokk ci li nga xamante ne moom moo di Pastef waaye tamit nekkoon fii ki nga xamante ne moom moo di DG ONAS moom daal xamale na ci poste bi nga xamante ne def na ko ne li nga xamante ne moom mooy xeex bi nekkatul li nga xamante ne ci mbedd mi lañ ko war a def xamale ni tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay farandooram fare ci li nga xamante ne moom moo di Pastef ne li nga xamante ne moom moo di yërëmtal bi dañ kaa war a bàyyi daal di mën a xalaat ci li nga xamante ne moom moo nar a doon plan B wala plan C bi nga xamante ne Pastef war lañu ko tëral ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi ba léegi mu ñuy fexe ba xam nan lañ koy génnee foofu mu tax leen ba jamono ji ñu toll donc lii mooy li nga xamante ne tey indi lañ ko ci xibaar ñu leen jox dig daje ba benn yoon incha allah ci yeneen xibaar ci seen préféré Laye-Roby l'international